war ngeen am fulla mais Macky Sall ñu jàngal àddina ci benn côté moo tax il faut ngeen démystifier Macky Sall comme ni mu démystifier woon Wade donte ragaloon na Ablaye Wade torop Macky Sall dafa am loo xam ne Macky Sall war ñu mën a impressionner gis nga ba muy nekk dans l'opposition kenn mënu laa limal benn marche wala manifestation bu Macky Sall li ko fi jota dal fii maa ngi fa woon dañ ko rawale yóbbu ko ci benn kër Fass benn militant fa lañ ko làq du grenade lacrymogène du dara kër fit ñu ne ko capit dugal ko ci benn këru militant Fass kon guerrier bi wax na ko sax ba ma yoree lépp il ne compte que sur la mais police ak gendarmerie nag bu ñuy rey di rey parce que léegi moom c'est devenu banal il y a eu 14 morts 0 coupable c'est devenu banal au Sénégal que les policiers tuent que les gendarmes tuent ou face des bavures policiers wala bavure bu ci ne lu ne lañ fi gis Macky Sall ba mu wut nguur gi yëpp saa bu tàngee mu waaf 23 juin soolee fi nekkoon parce que ñun fa la ñu fekkoon ba mu tàngee tous les leaders en face kër ñoom Dior Diagne lañ leen dugal kër maire Pénéré Niane fa leen duggoon jeunes yi di xeex ci benn bi loolu mooy dëgg c'est de la menace ñu ngi koy fàttali sax loolu fa ñu fekk ñun 5 heures du matin 6 heures ñu fekk buntu assemblée nationale avec Alioune Diop mon ami qui travaillait avec nous au niveau de la 2S monteur géréwu Macky Sall ma ne ñëpp ñi ngi fàttaliku ba muy dem ci kër Galos Kantom dafa fekk sëñ Baara jàpp ci tànk yi la ngaamu kon guerrier lu bi yëpp ko gën a xam Idrissa Seck te le gën a ñaaw mooy même au pouvoir du guerrier même au pouvoir du guerrier xam ngeen lu tax moo tax il faut démystifier kasi mythe même au pouvoir du guerrier parce que fan ngeen gis Macky Sall se battre loyalement depuis qu'il est au pouvoir se battre loyalement mooy xam lan nga am say nawle say moroomu góor nawle nekk ay responsable ne dañuy jàng ak yow nga nekk ci bopp nguur teewul yaa ngi njuuj njaaj processus électoral bi teewul yaa ngi njuuj njaaj fichier électoral bi teewul yaa ngi njuuj njaaj justice pour dal seen kaw moom moo ko wax bàyyi naa njuuj njaaj 2012 ba 2019 njuuj njaaj justice pour éliminer Karim Wade njuuj njaaj justice pour éliminer Khalifa Sall njuuj njaaj parrainage pour éliminer des candidats xam nga kon yow doo guerrier en démocratie mooy xam nga lan celui qui se bat loyalement Wade jàmbaar la de que bëgg ko nga bañ ko jàmbaar la parce que nii Macky Sall def mënoon na ko def bu tëjoon Macky Sall dara du bouger yow justice yaa ko contrôlé tu as transformé la justice en bras armé contre ses adversaires la justice amul benn mission ci sa magistère lu dul éliminer la ay candidats jàppal la ay activistes jàppal la ay lanceurs d'alerte loolu rek au même moment ci ce camp les plus grands criminels pullulent combat politique yu Macky di sumb yëpp amul benn boo xam ne am na éthique wala moralité contre ses adversaires amul je suis désolé amul éthique amul l'essentiel que l'objectif soit atteint ak lu mënta demee mooy fixer les règles du jeu ba pare nëbb les règles du jeu xam nga loolu dafa doy waar moom mooy fixer les règles du jeu ba pare nëbb ko à ses propres adversaires nee naa ko mooy ku bëgg a doon roi des arènes ne doo bëre kenn yaay ñëw ci digg géew mi
yow rek la sëriñ di sotti saafara spectateur yëpp say fans la arbitre bi sa nijaay la ah sa jabar moo yor micro central da ngay jég bu cheikh rek woo gañe na te doo bëre kenn loolu tax ma ne leen Macky Sall benn élection la gagné Sénégal muy 2012 la gagné li ci des yëpp njuuj njaaj la amul benn élection boo xam ne c'est pas entaché d'irrégularité amul mais nag xam nga li ma daan wax daf naa fi benn live na leen la dignité de la fonction présidentielle dafa am solo ñu déglu ko tuuti moom ba waat waxee ne day def lam daan wax gis nga lii Macky Sall doon wax taw Ablaye Wade tey bu ko Ousmane Sonko waxoon moo nekk à la une de tous les journaux mooy ubbi journal télévisé télé yëpp ak rajo yëpp ñu ne dañuy wax ne Ousmane Sonko appelle à l'insurrection de l'armée pourtant Macky waxoon na ko de constitutionnel mooy def force pour imposer réew mi doo xam ne réew mi di ko nangu tey di ko nangu ëllëg tey ñëpp décidé nañu taxawal benn front républicain maanaam muy parti muy syndicat muy société civile muy citoyen tout court yëpp war nañu taxaw pour dire non parce que lu ëpp tuuru te lii ëpp na waaw xalaat moomu réew mi te waruñ nangu li mu bëgg a def mu def ko ci Sénégal kilifa yi nag kilifa diine yi war nañu wax kilifa diine yi yëpp war nañu wax mais nee na war nañu wax léegi ce sera trop tard daa ngi ñaan aussi parce que li mu bëgg a def confrontation dana am ci inévitable nee na confrontation maa ngi ñaan armée nationale nga xam ne c'est une armée nationale ni armée républicaine yëpp def ñu féetee côté askan wi ndax bu fekkee ordre c'est illégal c'est illégitime kenn waru ko exécuter waxatuma la naan dañuy jéem a boom wala di bundu xadaal population yi te population yi dinañ taxaw faire face à Wade c'est clair. yaa ngi dégg ñu appelle l'armée kilifa diine yi la njëkk gànt dànkaaf war ngeen génn wax armée ah dinañ dem confrontation ca boobu ba amee ngeen war a nekk côté du peuple gis nga lii mu wax nii bu ko benn leader waxoon tey ji procureur convoqué la suba dóor la appel à l'insurrection pourtant wax na ko fi dara fekku ci kon nga xam ne Wade ndaanaan la tey ku ko fi waxoon lii doo laal suuf et puis mooy génn taxaw ouais mais tu sais hein il y a des limites à ne pas dépasser parce que quand même parler de l'armée quand même c'est des choses très sensibles moom wax na ko commencé na baratin bu rëy alors ci interview bi dégg nga ko dama leen di wax ay poñ yoo xam ne yëkkati na ko damay teg na bàcc interview bi moom lay gësam dégg ngeen ci interview bi waa ji laaj ko affaire troisième mandat d'abord c'est ce qui me choque moi et me révolte mooy est-ce que un journaliste français ja sañ na taxaw ak Macron bu def 2 mandats mu ne ko est-ce que tu vas chercher un troisième mandat xam nga c'est réglé mais nous en Afrique on est dans une république bananière ces journalistes viennent ici taxaw poser ko troisième mandat mu ne woy le débat là du moom moo ko yëkkati léegi c'est pas une question de débat nous sommes dans une république dafa am ay textes am constitution nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs yow boo nekkee candidat boo amee mandat troisième mandat ngay def et de manière consécutive alors que nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs et la question c'est une question d'éthique mais éthique moom bokkul ci gouvernance Macky Sall ak moralité éthique non jamais. L'incroyable caméra stylo est enfin disponible au Sénégal. Elle est suffisamment petite et légère à transporter, avec une conception
il dit que moom moo war dafa mel ni moom mooy soulever le débat moom moo war a wax le débat ñun ñu topp ci di ngawti quoi on doit marcher à son rythme waaw kon beneen mbir bi l'amnistie bi ñuy bëgg a reyee boobu ba léegi Karim Wade Khalifa Ababacar Sall Macky seen xel yi lay fooye et ses partisans